asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa ma wax kàddu yu tuuti rek ci xew yi fi jàll fan yi muy ndongal daara yi ñu doon jàpp tëj leen ci loo xam ne amul benn yilla ndax xale mu ne su ko ñàkk mu ne su ko ñàkk jàngal koy jàngal nag boo dexee diggam ak xale bi lam ci bëgg a def ci yar ak i teggin du ko mën loolu nag pexey tubaab bi rek ñi nga xam ne dañuy xeex diine bu yàgg ba léegi te tekkee dañoo takkoon seen ngemb te tekkee guñ ko ba tey ndax lu jiitu lii jamonoy sëriñ bi lu mel ni amoon na fi taal yim taal jàngi fi xewoon yëpp dañ ko doon jéem a fay den jéem a yàqal ba tax sëriñ si yëpp ñu ci bari ku mel ni Seexul Xadim dem ci dëkki àll yi di fa sos ay daara dafa yar ak njabootam ak di leen tarbiyee njabootam gu bari tam roy ko ci loolu ba ci sëriñ Saliou muy fi mujj daaram yëpp genn kër lay doon mbooloo mën na fa di jàng mu leen di leel di leen wodd di leen jox ñuy naan di leen wutal ay yére ak fu ñuy tëdd ngir def li bëgg a def ci ñoom muy yarub diine ak yarub taalibe mën a jëriñ seen bopp buñ fi jógee mën a jëriñ seen i waajur mën a continuer yar loolu di continuer ba nëgë ni léegi nag yokk gi mu yokk te ku ne xam na sëñ bi ba mu fi nekk waxoon na ne xusuur yi xalat wal ahlu an yi tafaraxat li mataxin la si anhu mad yi wax ziiru loolu nag tasaar nañu njabootam ay këram weet ngir liggéey bi doon liggéey yonante bi te bokk na ci liggéey yonante bi jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba tax tubaab yi yëpp jóg nañ léegi ne jéng dootu fi am yelwaan dootu fi am ci seen organisation yi ñuy def rek am na njiitu réew li fi ñëwoon sax ci sëñ Sall di ko wax ne ko moom daal jéng ak yelwaan daa bokk ci li ñu tere ak njaayum dorog sëñ bi ne ko yaa ngi boole yu bokkut njaayum dorog moom xawma ci dara waaye yelwaan moom saraxe suñu borom dana ko digal ba noppi dal ñu ca ak pay te yéen itam xañ na defen wee wute waaye li ngeen def weesu wutam yelwaan ndax da ngeen di war ab yoo génn ci réew mi laaj ci turu mbooloo mi te bu ngeen ñëwee séddale ko mbooloo mi gën cee néewle noonu ngeen di yelwaane noonu kon noo ngeen bokk noonu koy doxale daan ne ko tam jéngi kuñ koy def ci tànk lañ koy def yéen ngeen di ko def ci loxo def ci tànk nag bañal leen buñ màggee ñu leen di jéngi ci loxo rek moo ko waral te gis naa ni ko drogue moom xawma ci dara ndax dangaa boole yu bokkut yi nga tegle bokk ñaar yi mën naa la ci tontu waaye awma ci xam-xam te it damaa gis ni paquetage yi ñu def ci kaso yi ay nit ay doomu aadama nga tëral leen ci nee boo xam ne fukki nit sax waru caa nekk nga dugal ca téeméer ñuy warante loolu sàmmwut ak àq doomu aadama te daara yi yooyu amu fa ndax moom kuñ fat fee da nga am mat la da nga lekk da nga naan waaye ñii moom ni ñuy def moom tegu ñu doomu aadama fenn kon day mel ne xeex diine ak xeex daara lañ fi nekke te loolu jëkk na tey ndax ba sëñ Tuubaa di wax pusuuri xalat wal ahlu an yi tafaraxat li mat xil la si anhum di xasiir lii rek la woon dundal daara rek ak taxawal diine moo ko taxat kon nag gannaaw booba lañ koy xeex ba nëgëni nii mën luñ ko dara nañ dem rek te yàlla moom neewoon na lu yàgg bëri moom moo ko yonentam ñooy daan te borom xam-xam ñooy doon yonent yi kon moom nañ dafa njort rek te xam ne liñ bëgg du mën a mukk léegi daara yi gën naa yokk gën naa bari sëñ daara yi nañ góorgóorlu rek te fas jom te xam ni kuy liggéey yàlla moom foog yenn yi dina dal waaye boo ko muñee rek mu rafet comme xam ne fii moom mooy kasob julit
di aju day yéefar kon nan sant yàlla rek nga xam ne bu ñu geesu bu ñu tàyyi jëm ca kanam rek te daaram ku ne xam ne sëñ Tuubaa wax na bii di yàlla bi laa bukkaay sëñ Saali moom laan wax comme sëñ Tuubaa wax na ko nag loolu war naa mën a nekk nit nag buñ ko joxee ak njaboot da ko war a yar war koo jàngal war koo lijjanti di xam la mu nekk ku dëng nag mu ne su koo ñàkk yar waaye nii doo ngay ni ñu yare ci daara yi moom wax dëgg yàlla méttiwut ndax nit koo xam ne boo ko génnee xam ne doo ko jox lu mu lekk doo ko jox lu mu naan doo ko dimbali ci paj te ñiy jàng tubaab nguur bi fi mas nekk da leen di taxaw ñiy jàng alxuraan kenn taxawu leen loolu moom man xawma ko kon maa ngi ñaan nguur gi ñu bàyyi xel nit ci daara yi ñu bàyyi xel dongo yi ni ñuy jàppalee ñiy jàng tubaab ñu jàppalee ko ñi jàng alxuraan di leen tabax la ay daara moderne yu baax bopp waaye nit koo xam ne famille jàngi fekkewu ko ca dimbali woo ci dara te bu yoree xale yi itam ñaare ñi seen bàyyi di indi ci daara yi dara du leen fa fekk lépp sëñ daara baa ko wutal boppam kon nag ñooñu mat nañoo taxaw mat nañoo dimbali mat nañoo geesu wasalaamaaleykum wa rahmatullah